di dellusiwaat rek ci dëkk bii di Touba nunu dëkk fii yaakaar Serigne Touba àddina ak àllaaxira te it bokk ci ñi nga xam ne ñi xam nañ ni dëkk bii doxee ndax toogunu ci sunuy activité sunuy yëngu sunuy lépp ci biir dëkk bi lañ koy defee kon am nañ fi xam-xam waaye sama jigéen bopp dama am gis mu wax lu am solo te Serigne Dame Lo dugal audio yooyu déglu naa ko ca médaille dara ak Alaaji Mansour Diop Touba gii li ñuy wax damu si am ay fen yi nee na fi ne lu leer laa wax ndax ab dëkk mënoo ne presque 200 et quelques personnes am nañ fa feebar ba te yow mënoo xam kenn ku mu dal wala nga gis kenn ku ne la man dal na diw ma xam ko amul man Cheikh Bara maa ko wax personnellement man maa jël sama responsable te li may wax nii sañ am say feeblaat wax na ko sama waay la dem na wax na ko amul kenn ku la mën a jàpp ci loxo ne la dal na kii wala dal na kaa léegi nag la sëñ Cheikh Ba Bombali waxoon Dame Ndiaye ca mat la posé yi ne ko daa mën a ko dëgg ak fen lëndëmuk timis la ak bopp fajar lëndëmuk timis mooy fen wi day gën a lëndëm dëgg gi mooy lëndëmuk fajar day gën a leer mbir maa ngi bëgg a leer na nañu léegi départ boobu ma saa wax dañ naan def nii def naa mën leen dara la ma waxoon a ngi nii léegi nag gis ngeen affaire yi barki dee boo Njaay Touba moom comme ni ko sunu waajooju Moustapha Diakhaté borom sàq mi waxee ne bi ñu toogee fii ñaar fukki fan ak nangam biñu passé Kazu Rajab ñu ne Touba amul cas ku bokk Pastef dafa génn ne loolu mënut a nekk Touba dafa war a am cas keroog lañ fi créé benn cas boo xam ne marché Ocass bi lañ ko créé pas boo xam ne bii dafa asma commerce ñoom mbokk nekk marché Ocass maa ngi ñoo bokk grand place sans parking bi la ñuy nekk ñi ma xamee lañ ko xamee ne ma dara mosu ko jot kaani ci kaani lay liggéey ñu jël ko quarantaine yóbbu ay waa këram 11 personnes ba sauf ça vous te amul ca kenn ku dara jot ñu bàyyi ko foofa lañ daal di jëlee cas ba dugal ko Touba moom bis bu ñu xëyee man déglootuma sax ci di wax parce que gëmatuma leen bis bu ñu xëyee daañu ne Touba am na cas communautaire yi ñuy def suba fekkoon ne noonu la mel Touba kon kenn waxatu ko kon Touba gépp feeru dal na leen ragaloon nit ñi askan wi Touba ba foo jógee dëkk Touba ñu lay quarantaine foo dëkk Touba ñu dàq la léegi Touba moom gis ko ak gis seen butir gën a nit ñi yemale tam loolu nag nit ñi Touba mel ne sabay Touba moom ak ñooñu jóg guddi ci lañ bokk waaye nag dañ bàyyi leen comme ni ko soxna soo di waxee dañ bàyyi lépp ci loxo yàlla ndax sëñ Touba moom li Baye Dame Ndiaye day wax naan yàlla kenn du sàccam ndoxam te bënn sëmbuus sëñ Touba moom ñëpp ko ñu leen ëpp doole ëpp leen i pexe ëpp leen i moyen attaqué woon nañ ko te dafa toogoon ci rub dekk kon nañ continuer ci loolu mooy li am képp koo xam ne kii nag ab taalibe nga moom nii ñu koy jëbalisee ni ñuy def Touba naqari na la waaye nag da ngay bàyyi lépp naqar moom yaara fi ne nga mën a faj mënoo faj nga naqar la ko ci sa xol loolu lan def ñun nañ ko naqar sunu xol rek bàyyi ko bërëm dëkk dana ko faj ay controversie la yëpp yaa ngi bëgg a feeñ ndax li wérte wóor mooy liñ fi yéene woon di ko fi wax léegi àgg nañ ci ñoom ñëpp a yem affaire yaa ngi toj fukki médecin nangam médecin benn ci jéemu nag amuma ko ana sapeur pompier yi di sapeur pompier yi nga xam ne Touba dañoo ko ren ñu ngi leen yóbbu Bambey seni ngeen anam dara chaque jour nga dégg bi chaque jour nga dégg bi yëf yaa ngi bëgg a lëmbe waaye nag dereti boppoo damay mbagg morom nañ dégloo rek te dégloo waaye nag dara mu si am moom nit ñi nag moom moo leen ni ndax nit ki doo ko rey ci ron lal ala kuli al bu gisee lu war a wax dana ko wax ndax xel lan yor di xalaat nee naa ñun buñ jàngul def nañ 35 ans di immigré